الله أكبر الله أكبر. قم وحيدا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cheikh Ibrahim waaw am naa si audio bi lay booleeg audio Cheikh Malick bi mooy sa laaj bi jëm ci lan mooy atte ngóor jigéen te ni nga ko laajee sa noonu mooy laaj bi nga xam moo ci gën a jut ndaxte su ñuy tuddee ngóor jigéen ci lislaam mooy liwaat mooy koo xam ne góor bu sekk li nga xam mooy góor bu sekk góor la mu war a sekk li nga xam mooy jigéen rapport intime daal di am dañuy la nga xam ne moom la ñuy jàppee zina su fekkoon ne góor si kër jigéen boo xam ne du soxlam loolu képp comme da nga cee tabbi lay atte ba mooy bàkkaar la du génne nit ci islam moo xam benn yoon la ko def moo xam ñaari yoon la moo xam da ko def dundal mbépp loolu bàkkaar la te bokk ci bàkkaar yu mag yi waaye nag nekkut kéefar lu dut nit ki daal di koy daganal comme ni nga xamee ne bépp bàkkaar ni di tabbi daganal ko mën na koo yóbbu ci la mooy kéefar gën ci sam kon koo xam ne julli da la ilaha illallah di def la julli di def di julli di woor tabbi ci lenn lu koy génn ci islam mu daal di nekk ki nga xam ne mooy ab ni yàlla musal tabbi ci nga xam ne mooy jëf yu mel nii kooku lay atteem ci islam mooy ne ab bàkkaar la ab faasiq milli xatta su faatoo ci loolu sax day dugg rek ci li nga xam ne moom mooy ne yàlla daal di xub ñu deewee ci bàkkaar yu mag su ko neexee mu dugal su ko neexee mu daal di koy jéggal day dellu ca loolu lépp lu war ci jullit ñu war koo defar ci faatoo kooku dañ koy defar lu dut ne ñi nga xam ne ñooy autorité yi ñooy njiit yi wala ñu respecté ñoom mën nañoo bañ daal di koy jullee ngir daal di xupp ña ci des ñu mel ni ñoom waaye su faatoo dañ koy julli dañ koy sang dañ koy suul fa ñuy suul jullit ñi dañ koy defal lépp lu ñuy defal jullit dañ koy ñaanal it yàlla sunu borom daal di koy yërëm su fekkee ni ci islam la faatu beneen mbir bi am solo mooy ne te nit ñi du ko jaawale te wañ ko bàyyi xel mooy nit kenn du ko wax ne ngóor jigéen la lu dut ne dañoo jaar fa ñu mën a jaar ne xam ne diw sangam daan njaaloo ñi nga xam ne islam noonu la tëjee noonu la xuppee di accuser nit njaaloo te amoo ay preuve ci l'islam teg mooy ñeenti seede yu gis pëy di dugg ci pëy su fekkee ne noonu nit ki amut loolu daal di ci nit daal di koy wooyee ngóor jigéen kooku noonu l'islam wax ñu daal di koy caw juróom ñetti fukki ci yar 80 fooy la dafa xaalis kon nit daal di am ay manière u jigéen defu ko ngóor jigéen ji l'islam di wax nit ki di fréquenter ay jigéen defu ko ngóor jigéen gi islam di wax bal nit ki sax di sol yori jigéen fekk ne góor la def ko ngóor jigéen gi islam di wax donte yooyu tamit am nay àtte yoo xam ne nekkul l'islam daganal waaye nekkul ngóor jigéen gi kon ki nga xam ne ngóor jigéen mooy koo xam ne am nañ preuve dafa sikk ak góor moo xam kañuy def la wala ko koy def loolu mooy ngóor jigéen lan mooy àtteem bu xam dañ cee wute mooy nag atte mooy xadd bi li ñu add mooy lan mooy xadd bi atte mooy faasiq la kàccoor waaye du bi yéefar léegi lan mooy xadd bi nga li ma la bokk pen yi nga xam ne ñu leen sàmm daal di prévoir ci moom wala dañoo wute ci li nga xam ne mooy pen yi am nañu daal di joxoñ ne des koy taal waaye loolu dafa am lu ko dàq ci sunna loolu yorut ñun ñuy sadi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ba mu gisee ba mu jógee ba mu ñëwee fekk Ali daal di am ñu mu doon taal ñu doon wax ne yàlla lañu ay ñoom ci kiifar lañu tàbbi mu ne su fi nekkoon ne du ko def ndax dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne kenn du mbugalee ci safara loolu du borom safara kon loolu islam da ko dàq kon mbugal safara kenn du mbugalee lenn safara hatta sa fekkee maanaam loolu da ko dàq am ñu ne
des koy jël daal di koy teg ci montagne daal di koy daane sànni koy xeer ñooñu tamit seeni wax da ngay gis ne du loo ci gis mu tegee ci ab dalil boo xam ne dañ ko jëlee ci sunna gu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul lu ñuy istimbaat ci aaya ba ñëw ca mu joon sourate Hud ba muy wax mbugal ga nga xam ne moom la mbugal qawmu Luut yàlla sunu borom dafa tudd ne wa ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijara yàlla sunu borom dafay wax foofu ne dafa leen dafa jël li nga xam ne moom moo nekkoon ca kaw mu daal di koy wëlbati mu jëm ci suuf ba bari mu daal leen di mu taw ci ñoom ay xeer ñoom ñu daal di déggee ci loolu ne kon de dañuy kon noonu la ñuy def képp koo xam ne da ngaa tàbbi ci li nga xam mooy li wax loolu itam la fekk ne ko seetal xam ne nekkul lu ndax ñoo yàlla mbugal leen tax dañoo nekkoon ay góor jigéen leneen mbugal na dañoo weddi seen yonent leneen mu jël ndax dañoo nekkoon ay yéefar ñooñu topp ñoon seen yonent léegi yàlla dafa mbugal leen mooy kéefar ga ñu nekkoon léegi nag li nga xam ne mooy bàkkaar ca des daal ciy topp ndax yàlla tudd na ñoo xam ne mbugal na leen ci denk ñu nekk yéefar tudd daale bàkkaar yi ci topp nag mooy di dem ci mbedd yi di agressé ak seen nit ñi wala di wàññi li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy PG yi wala dem di ñi nga xam ne dañoo rey seen ab naaqa bu nga xam ne ko rey loolu yëpp dafay dellu ci wedd gañ weddi seen yonent bàkkaar da cay topp kon loolu mbugg cee xiyaas nan lañuy def loolu la chèque ne dafay wuteeg li nga xam ne mooy léegi moom ñeneen ñoo gis ne dañ koy rajam daal di koy xiyaas ci kenn mooy comme dafa zina dafa tabbi ci njaaloo daal di sangew tabbi ci adultère ñu dal ko ci xiyaas dañ koy raj foofu tamit daa am muskil ndaxte li nga xam ne mooy li waat bu sa tantal mbir da xam ne da ngay gis ne beneen mbir la mu wuteeg li nga xam ne moom mooy jëmmi njaaloo te njaaloo mi ngi ca waaye am na lu ca yokk lu wuteeg li nga xam mooy jëmmi rek nit njaaloo te sangewul kon su fekkee ne boobu da ngay ñëw ne kii da ngay rajm ka nga xam ne moom moo nekk ngóor jigéen fekk mës naa sangewu wala boog mës naa nekk ci buumu sëy suba ka nga xam ne moom mës na sangewu noo koy def da ngay xiyaas li nga xam ne mooy zina koo xam ne mës na sangewu fekk da nga naan déedéet kon ba nga gisee ne kon ka nga xam ne moo sangewut moom boolewuñu ko ka nga xam ne moo njaaloo te mës na sëy ci ñu gis dañuy yëg ni kon li nga xam ne mooy njaaloo ak liwaat am na farq bu ca am mu des leen mooy kon dañ koy rey kon dañuy reyee li nga xam ne moom mooy yàpp nit koo xam ne dañoo war a teg xadd ci moom muy lan muy sayf loolu lañ koy delloo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne bu nga xam ne wute ci sanad xadis bi waaye soo leen gisee koo xam ne day def loolu ak kañ koy def nañ leen rey mu daal koy itlaq loolu la noonu nag ci islam ci xadd su ko bàyyee noonu kon nañ koy defee rek mooy defee ko ni nga xamee ne moom la yàlla suñu borom daal moom la yonent salaam digle mooy wala boog noonu lañ koy faral di defaree mooy qatl bi sayf te keroog ñu gis leneen lay wane ne am na leneen luñ ko war a appliquer peine loolu noonu waaye loolu mooy cosaan te li ci gën a wér ci mbir gi te nañuy reyee li nga xam ne moo def wala boog nañuy xadd bi ñuy teg ci njaalo mooy loolu mooy ci bunt ba la ci gën a wér mooy dañuy teg jaasi ci kawam léegi mu des lépp lu ñuy wax ci xadd moo tax li wane ni ñii li ñu def ni ñu wuteeg lu mooy dellu question gànj bi ni mu wuteeg li islam daal digle ñu ngi ko soree lool ñu ngi ko soree lool ci anam gu bari mooy su fekkoon ne sax dañoo wax ne lii lañ war a def koo xam ne dafa tabbi ci liwaat awwalan faaw mbir ma daal di am ay seede yu leer te la plupart ñi wax ngóor jigéen Sénégal nit ñu bare ay njort lay doon rek ñoo ko degoon ci charia nit du mën a dogu ne kii ngóor jigéen ñaareel ba su fekkoon ne sax tamit loolu nit ki ngóor jigéen la te nii lañ ko war a def it ñu ko war a def mooy ñi nga xam ne ñooy njiit yi ñoo war a appliquer peine ñooñu suñ appliqué wul peine du dagan kenn mu ifriyaat mu ñëw di taxaw ak seen i su ko taxawee moom day dabbi ci li nga xam ne mooy la yàlla suñu borom daal tere. ñetteel bi mooy lii di nabshul qubuur dañ ko lislaam daf ko tere mooy bàmmeel kenn du ko profané
xatta bàmmeelu yéefar sax deesu ko waru ko rek profané waru na bàmmeel koo xam ne moom jullit la doon dafa daawee ci bàkkaar kon daal di koy sulli xatta su fekkoon ne dama xam ne rek sax da dox ci bàkk ci li nga xam ne moom mooy bàmmeel la bàkkaar la rawate nag daal di koy sulli di ko taal jàpp na ngay appliqué dara yi li nga xam ne mooy charia ñu def nii barbari la ak ndof la ak reema de la kenn mun ko moo yokko loo ci bëgg a teg dañuy gis ne dafa ndaw jëm ci li ñu def nii te nag dafa am lu muy feeñal ci Sénégal fi ñu toll ci feebar Sénégal ci violence bi fi ñu fa tasaaru te nit ñi ñu nekkee ay mbaam sa fon maa ngi jégal ci kàddu gi mel ni ay mbala mel ni ay sauvage dañu permet moo ndax image yi dafa violent trop lii nii mun na heurter mun na traumatiser ay génération pendant des années ndax lii musuma koo gis man ci kaw suuf c'est la première fois ma gis lii te suñu dëkk laa ne le pire mooy dañ koy askan ci islam le pire mooy su fekkoon dañuy askan su fekkoon subhanallah dañuy appliquer charia rek dina leer na ñu bari ñu nekkoon foofu di yuuxu na allahu akbar ñooñu fekkoon ne dañuy appliquer charia rek l'islam teg na jaay seen kaw bu yàgg ci ay wax ndax dëkk boobu ñu nekk nañ fay dégg ñuy wax ñuy def di jëf loo xam ne moo féete kaw di wax suñu def hiérarchie li nga xam ne moom mooy bàkkaar doon damay bëgg des fois di bëgg def hiérarchie ci bàkkaar ndax mën naa xawoon droog yenn saa yi mel da ngay suufeel bàkkaar beneen wala da nga jàpp ne beneen nekkut dara nekku ci donte lu rëy la waaye soo doon xool mbir rek am ñu nekkoon foofu noonu yooxu ñu kon dañuy teg l'islam rek ci balance bi ñoom laal la kooku noonu ñu génne di ko taal moo leen gën ci anam yu bare ndax laal la kooku noonu ñu lay taal doon fekkoon ne tàbbi na ci lañ ko accusé mun am nekk doon ci shirk billahi subhanahu wa taala kon ak yu mel nii moom foo ko natt rek ci ak mbon ci ak barbari weesu na ko di dem mais nag Sénégal moo mel seen élimination sélective yi gis nga lii yàgg nañ di dénoncer mooy Sénégal seen élimination sélective yi ñu def c'est-à-dire dañuy jël ay mbir li day permettre en fait ñoom ñu mën a exister c'est-à-dire des fois gis di xeex mbonte nga xool ne kii mbonte lay xeex waaye mbonte googu dafa am lu mu bëgg a camoufler wax dara kese am lu mu bëgg nëbb moo tax mooy doxalee noonu ngir ça lui permet d'exister léegi mi ngi gis ka wet ga lu pire loolu mu daal ci noppi wallahu almustaan mais j'espère que lii mu autorité duñ ko bàyyi mu jàmm dañu gis seen disposition ñi nekk fi yëpp képp kuñ ci ràññee xam la ak ñu ko jiite dañ leen a war a yar goo xam ne dina jox exemple ñëpp wallahu almustaan lii ni mu nar a yàqu ci image yu Sénégal yàqu ci image moo tax man mi conseil moo kii mooy lii moom nit fu mu ko romb nag comme image yi moom amul dara lu jar daal di koy propager man je regrette amèrement li ma ibbi image bi balaa di koy seetaan wallahu musta'an قم فقد حان الرحيل